daleen ak jàmm ci xam sa bopp 221 tey nag ñu ngi leen indil histoire bukki ak gumba gi nekk histoire boo xam ni dafa bari ay jàngat waaye jàngat bi ci gën a fës mooy doylu ndax nit def ko gis rek ñee ko waaye danga war a nekk koo xam ne à chaque fois danga war a xool ci la yàlla may waaye tamit di xool ci ñi nga xamante ne yaa leen tane ndax dëggi am mooy doylu waaye tamit soo bañee sonn sa àdduna dangay xool ci ñi nga xamante ne yaa leen tane bañ a xool ci ñi nga xamante ne jàpp nga ni ñoo la tane alors que en réalité mën na fekk ni que yow yaa leen tane kon nag bala ñoo commencé suñu histoire bi ñu ngi leen di ñaan yéen ñi nga xamante ne gan ngeen ci chaîne bi wala boog jot ngeen ñoo seetaan te abonné goo leen ngeen abonné ci chaîne bi ngir ndax loolu moo ñuy may doole waaye tamit loolu mooy tax YouTube di wan suñuy vidéo ñeneen ñoo xamante ni dañ leen intéressé. Liane était là. Elle n'avait plus rien à manger. Elle avait si faim qu'elle n'en pouvait plus. Dans les rues du village, chaque fois qu'elle passait, elle voyait un aveugle debout. Aux entrées des maisons, disant seulement des formules magiques. Les gens lui donnaient de la nourriture qu'il mettait dans ses sacs jusqu'à qu'il soit plein à craquer. Bukki nekkoon ku tayel nga xam ni à chaque fois rek mu ngi tëdd foofu rek di xoole bu moroom mi demee rëbb uti lu lekk bukki moom xam nga ni day muusante bu nit ñi bu moroomam yi daal demee wëri lu ñu lekk moom daal day xaar lu ci bari bagaay suur muy soog a lekk waaye nag bii nag mi ngi toog ci dëkk bi waaye li muy toog ci dëkk bi yëpp mu ngi gis ni que am na gumba boo xam ni à chaque fois su ñëwee day dem ci kër yi ñu koy sarax mu koy dugal ci saagam ba saagam fees mu ànd ak moom dem ñibbi bukki nag lim toog foofu yëpp xiif jàpp ko mu xiif ba daanaka mënatul woon def benn yëngu-yëngu tax ko metti ànd ak xiifam boobu yëpp mu ngi gis ni ka kookee di gumba gi saa yu ñëwee moom day taxaw ci buntu kër yi di am yu muy wax nit ñi di génn di ko sarax ba ay saagam fees mu dem ñibbi. Liane imita l'aveugle en portant lui aussi des sacs pour aller faire la même chose que l'aveugle devant chaque maison. Mais partout où elle se rendait, elle était cherchée. Elle se mit à regarder cet aveugle chaque jour. Lorsque l'aveugle disait là et là, on lui donnait de la nourriture jusqu'à ce que ses sacs soient pleins à craquer et puis il rentra chez lui. Ginnaaw bukki bi mu toogee di xool waaye tamit di jàng loolee gumba gi di def maanaam ut ay saagam di dem ci buntu kër yi di wax laa ilaaha di sikkar ay sikkaram nit ñi di ko may lu mu lekk di ko dugalal ci saagam
moom it mu daal di def ni gumba googu def dem but ay saagam moom tamit di toppandoo gumba gi waaye moom contrairement à gumba gi moom fu mu dem rek dañ koy dàq ndax fu mu dem rek ñu dàq ko ndax moom ku nekk xam na ni bukki moom neexul ñeme te bëri ay pexeem moo tax ñu baari bu nekkee ci loo xamante ni donte ni ñeneen ñoo ngi koy def moom bu ci xasee dugg rek ñu si bëri duñu sawaat ci ay mbiram ndax caay-caay gum caay-caay loolu nag moo tax saa yu daan dem di def comme gumba gi ni muy def su demee du am dara saagam yi ni muy widdee buy dem buy ñibbiwaat it noonu lay widdee du am dara saag yi du am dara ndax moom kenn du ko sarax. Un jour, Lienne dit à l'aveugle: Hé aveugle, as-tu envie de retrouver la vue? L'aveugle dit: C'est tout ce que je demande à Dieu le Maître. Elle dit: Pour ce qui me concerne, c'est la Lienne qui parle en disant que pour ce qui me concerne moi, je veux être aveugle. En ajoutant ceci: Veux-tu que nous fassions un échange et que tu m'apprennes tes incantations? L'aveugle lui répondit: Oui, je t'apprendrai les formules magiques. Ainsi, tu pourras demander l'aumône. Lienne devient aveugle et l'aveugle retrouva la vie. Ginnaaw ba bukki toppandoowee kookee di gumba gi wuti ay saagam dem di taxaw ci buntu kër yi comme ni ko gumba gi di defee di bëgg ko ba sarax waaye nag kenn saraxu ko waaye waxuma la ñàkk koo sarax rek waaye dañ ko doon dàq ndax moom dafa saay-saay te ku ko gis rek da ngay jàpp ni ñëwoo fi ngir jàmm moo taxoon bi mu gisee gumba gi di wër ñu koy sarax ba ay saagam yim daan def saraxam yi di fees teel mu toppandoo ko ci loolu waaye nag amu ci ndam ndax kenn saraxu ko. Après avoir reçu les incantations magiques de l'aveugle, Lienne commença ainsi sa nouvelle vie. Durant son premier jour, elle récita les formules magiques et remplit ses sacs avec de la nourriture jusqu'à qu'ils soient pleins à ras bord. Gannaaw bi mu defee échange boobu maanaam weccoo ay bëtam ak loolee di ñaan yi nga xamante ni mooy tax fu mu taxaw rek ñu sarax ko bukki nag def premier jour am daal di dem yalwaani comme ni ko gumba ga daan defee bi mu demee ba ci bunti ji di jàng comme noonu ni ko gumba ga jàngalee woon loolee di formule magique yi nga xamante ni moo tax nekk ay ñaan yoo xam ni mooy tax fu mu taxaw rek ñaan daal di fay yalwaan ñu daal di koy may sarax ko ci premier jour bi nag kër gum dem rek ñu sarax ko moo tax ci premier jour am boobu jot na fa am sarax yu bari comme na ko gumba ga daan amee ba ay saagam fees. Lienne alla ensuite se coucher dans sa cage et se mit à parloter. Dès qu'elle commença à sentir la faim,
Elle accrocha les sacs à ses épaules, mais en arrivant à mi-chemin, elle se rendit compte qu'elle avait oublié les formules que l'aveugle l'avait données ou l'avait appris en guise d'échange de sa vue. Étant donné qu'elle ne connaissait plus les formules magiques, elle ne pouvait plus savoir qui était l'aveugle. Alors, elle resta là, bêtement. Gannaaw ba mu solee ay saagam ci premier jour boobu daal di dem yalwaani yalwaan gi doxoon trop ay saagam feesoon ndax ku nekk xam na ni avant mu doon nekk gumba moom bukki bi fu mu daan dem di saraxu dañ ko daan dàq ji waxuma la ñàkk koo sarax rek waaye dañ ko daan dàq ji léegi nag ba mu demee ba fexe ba def ay pexeem ba gumba xam ñaan yooyu nga xamante ni mooy tax su demee di saraxu ñu sarax ko ci premier jouram dafa am sarax bu bare bari ba ay saagam fees waaye nag bi mu demee def ay saraxam ba pare ñu sarax ko mu daal di dem dugg nag ci mbaaram wala nga ni ci néegam di waxtaan di wax lu am bopp ak lu amul geen waxtaan boo xam ni daal ku biiram fees moo koy def wax loo xam ne amul bopp amul geen amul benn njariñ te ku nekk xam na ni wax lu amul njariñ moom xiif rek moo la ci fekk a tax nag bi mu waxee ba biiram bit maanaam waxtaan bi yóbbu ko ci ak xiif mu daal di jëlaat ay saagam takkaat ko ci waggam daal di nag ba fas yéene yalwaani waat waaye nag bi mu demee ba yoon bi xaaj ci lay soog a fàttaliku ne kat moom mi xamatul ñaan yi nga xamante ni moom la ko gumba ga joxoon bi mu xamee ni nag moom mi fàtte na lañ ko jàngaloon pour mu koy tari ngir ñu koy mën a sarax ko wóol sarax bu baari ci la ne nag yàgg fa mu taxaw xam ni nag tey jàmbaar daanu na ndax ko xam bukki xam ko ci bëri pexe waaye ko xam bukki tamit xam ko ci bëri xam-xam waaye tey jii nag dafa daanu ndax bi njëkk mooy mënatul gis kooku nga xamante ni moo ko joxoon ñaan bi ndax moom léegi daa kumba waaye tamit fàtte na ñaan bi kon ñàkk na ñaar yoo xam ne pour mu amaat ko dina jafe lool sax kon nag histoire bi dañ leen indiloon tey ñu ci jàngee ne nag nit ki du lépp loo gis nit am ko rek danga ko war a ñee du lépp lañu war a ñee ndax am na ñoo xam ne li nga leen di ñeewee soo ñëwoon ba wax ko ñu dégg la mu toq seen nopp dinañ la kat lii nga ñuy ñeewee de su ma sañoon ñu weccoo ndax nga xam est-ce que li nga may ñeewee jar na ko wala jaru ko lii exemple bu ndaw la waaye tamit di nga gis ni que des fois nga gis nit mu yor ay étage yu bakkene yor oto bu rafet nga koy jiyee naan kii de su ma sañoon mel ni moom alors que en réalité moom yow sax su sañoon mel ni yow ndax
amaana am boobu mu am yépp terewul na mu war a dundeewu ko ndax mën na nekk nit koo xam ne bala muy lekk dina dem hôpital ya am yuñ ko defal ngir mu mën a lekk waaye tamit mën na nekk koo xam ne amam lu ci ëpp da kay fajoo te yow yàlla def na nga wér ba loolu yëpp fekku la ci kon du lépp loo gis rek danga koy war a ñee ci nit kon tey histoire wu lan la woon ñu ngi leen di ñaan nag yéen ñi nga xam ne gan ngeen ci chaîne ngeen abonné ci chaîne bi waaye tamit di aimer vidéo yi ndax loolu may tax YouTube di ko won ñeneen ay loolu moo ñuy encouragé gi ñu mën a defaraat yeneen vidéo ci yeneen histoire ak yeneen sujet yoo xam ne comme ni chaîne bi tudd rek day tax nit ki gën a xam boppam waaye tamit dundam ci société bi gën a ñoŋ jaa ngeen jëf ba beneen yoon ci beneen vidéo incha allah